أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan suñu borom jéggal ñu ci barkeb sëriñ bi ñoo ngi nuyu waa commission finance ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi di ci jiital ki nga xam ne mooy sëriñ Xaadim Diouf suñu sëriñ suñu lépp di jël nuyoo ku tedd ki sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah di ko teg ci loxoom moom sëriñ Xaadim Diouf mi nga xam ne suñ buntu la ci moom mu jotlil ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër mboolem naal yi mu naal yëpp suñ borom subhaanahu wa taala matal ko di ñaan lépp loo xamante ne bëgg na ko rek yal na ko yàlla joxe mu kawe njortam di ziar ñëpp waaye di ziar jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañu bokkal ëtt bi ku mel ni sëriñ Babacar Tine suñu jëwriñ ak ñoom sëriñ Lamine Sarr ñoom sëriñ Mamadou Birane ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci biti réew mi ñëpp bawuñu kenn alaaji Ablaye Bob ñu ngi koy ziar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne itam ñoo féetewoo ci ko ci xam-xam yi it ñu fegoo ci ak ñoom ñi ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay su ko defee rek ñu daal di ñëw fësal suñu yéene ci liggéey boo xamante ne sant nañ ñu ko te ñu sant ci yàlla itam bu baax a baax waaye di ci sant sëriñ bi fas ci yéene jéem rek incha allah mu mel ni ki dañoo joxe woon dig ci ne bisub àjjuma tey jii ci waxtu wi dañoo war a def ak yéen jotaay ci émission bu ñuy wooye xam-xam ak taalibe waaye lépp rek ñu dexañaat ko ci ëttug xam-xam su ko defee kon ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moo di xam-xam muy lu am solo muy loo xam ne mën nañu wax ne daal mooy lépp su ko defee kon ñu fas ci yéene jaar ci ay tomb yu bari te fasante ko waaye ñu fas ko yéene bennal rek ba gërag ñi ci def lu neex suñ boroom kon fi nga xamante ne mooy fi ñuy tàmbale rek moo di am solo gi nga xamante ne xam-xam am na ko solo ba tax ñuy njëkk a teg lan moo di xam-xam idan al ilmu nuurun wa diraya wa huwa aksul jahl wal jahlu zulmatun wa taxabut su ko defee kon ñu mën a wax ni xam-xam daal ak leer la gu ànd ak ràññi ci beneen anam bi ñu mën a waxaat ni xam-xam daal mooy safaanu ak réer moo di lan moo di ak lëndëm moo di ak lambatu kon daal ci gàttal buñ doon xamle lan moo di xam-xam mën nañ koo xamle noonu
lan mooy xam-xam nag dina gën a fës ci kanam incha allah. bu ko defee mu nekk loo xam ne ay anwaa la ak ay funun muy ay xeet waaye itam di ay fànn yu bare te fasantiku mu bokk ci xam-xam loo xam ne dafa aju ci kawnu bi ak li ci àdduna yépp loolu bokk ci xeetu xam-xam yi waaye ba tey mu bokk ci xeetu xam-xam yi loo xam ne dafay màcc jëm ci mbiru nit ki maanaam diine nit ki kon mu mel ni ki ay xaaj yu fasantikoo la yii jëm ci mbiru àdduna ak li koy jéem a jagal wala boog li kiy jagal suñuy yite beneen bi jëm ci li nga xam ne moo di dundug alaaxira te mooy liy jagal suñu jaamu kon yooyu yëpp nekk yoo xamante ne maanaam xeeti xam-xam yooyu yëpp benn mënu cee ñàkk wala boog bu ci nekk rek maanaam am na njëriñ lool su ko defee kon bu ñu doon jéem a fedd li bi nga xam ne moo aju ci àdduna rek dañuy daal di yëraat alquran gis ci waxe suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo wax ne ba'da a'uuzu billahi min asheytaani rajim wa saxara lakum al-layla wa nahaara wa shamsa wal qamara wa nujuma musaxaratin bi amrihi inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaqiluun sadaqallahu al-azim muy wax ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo leen tàggatal li nga xam ne moo di guddi moo leen tàggatal li nga xam ne moo di bëccëg te lu ci nekk rek nekkam ak feeñam dafay am njëriñ ndax guddi am na liñ ciy def loo xam ne daanaka guddi rek lees ko mën a def waaye bëccëg it am na liñ ciy def loo xam ne bëccëg rek lañ ciy mën a def nga xam ne kon gis nga dallu gi ak tekkaaral gi nekk ci guddi nit ki mën a nelaw ba yandoor te du bari bruit yu koy yàqal ak maanaam comme ni mu ko waxee ci alquran ne guddi gi defal naa leen ko ngir ngeen di ci dallu waaye bëccëg bi ma defal leen ko ngir ngeen di ci yëngu di ci faggu nga gis ne bëccëg bi day ànd ak leer ak tàngoor boo xam ne dina mën a yëngal sa taaqa sa énergie ba nga mën a sa muscle yi mën a yëngu nga mën a liggéey la nga bëgg a liggéey yooyu yëpp ci mbiri suñ borom moo ñu ko tàggatalee noonu waaye moo ñu tàggatal jant bi ba nga xam ne jant bi ci organisme lay dox fa mu nekk ne fa tekk nga gis ceñeeram yi nim koy yónnee ci suuf waaye suuf it nekk koo xam ne wala ab mbindeef boo xam ne planète la buy dox ci àdduna bi ci biir doxam yooyu muy dox ci la organisme bi nga xamante ne moom la ñuy amee guddi ak bëccëg te loolu lépp di tàggatug suñ borom subhanahu wa taala loolu boo demee ci géographie dana la ci leeralal lu baree bari waaye ni muy xewee ca kaw ak ni muy doxe yooyu yëpp looy gën a xóotal ci science kadalika ngay gën a xam li suñ borom def ci kawnu bi wan nujuuma moo ñu tàggatal yeneen bidiw yi itam nga xam ne suuf si ak yeneen planètes yi mu bokkal jaww ji niki Mushtari Atar ak yeneen xeeti planètes ya yooyu yëpp ak alxamar muy weer wi ñoo ñëpp nga xamante ne suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko tàggatal
te bu ci nekk dafay def loo xam ne jëy jëriñ rek mbindeef yi bu dul mbindeef yi nga xam ne mooy yene ci kaw suuf yi nekk yeneen mbindeef yoo xam ne ña nga ca yeneen barab ndax am na yu ne ci biir ndox mi am na yu ne ci jaww ji am na yu ne ci jéeri ji loolu lépp maanaam ci kéemtaani suñ borom subhaanahu wa taala mu ne yooyu yëpp nag mu saxaraat bi amri dañ ko tàggat ci ndigalu suñ borom subhaanahu wa taala waaye loolu lépp mu ne nag ay kéemtaan la ci ñan ci nit ñi nga xam ne ñooy xalaat kon maanaam dafa am cëri doomi aadama yi suñ borom bind def cee am élément boo xam ne len rek ko tax a jóg mooy xalaat boobu nag loolu nga xam ne mooy lii xalaat nag te mooy xel moom mooy dëkku yi nga xam ne moo di xam-xam yi su ko defee kon mu mel ni ki àdduna ak li ci biiram ay mbir la yu suñ borom def yoo xam ne mënul ñàkk ñu jàng ko mënul ñàkk ñu gëstu ko ngir suñu njëriñi kese moo ci nekk kon mu mel ni ki xam-xam yemul rek ci xam yàlla xam ni ñuy jullee xam ni ñuy woore xam ni ñuy jaamoo yàlla yemul ci foofu rek ndax comme dañoo yittewoo yeneen ci suñu dund suñu wër-gu-yaram yittewoo suñu féexu yaram yittewoo lu baree bari yittewoo ay aajo yoo xam ne dañ koy aajowoo su ko defee kon il faut xam-xam bi itam law ci côté boobu pour ñu mën a maanaam dékku li nga xam ne moo di suñu dundu àdduna kon gis nga doomu aadama day lekk di naan di tëdd di nelaw di yeewu di sangu di sol ay yére te yooyu yëpp xam-xam mooy créer li tax mu mën a am gannaaw suñ borom subhanahu wa taala kon xam suñ borom def ñu ko wisaareel ci àdduna bi li ñu war a sol fi ñu war a amee ndox yan moyen la ñuy def ba am ndox ni ñuy def ba am jàmm ñuy def ba bu ñu wëree nan la ñuy fajoo yooyu yëpp suñ borom da ko wasaare ci kaw àdduna bi wasaare ko ci kawnu bi léegi nag jox ñu xel léegi xel boobu nag li muy jëriñ mooy ñuy gëstu di def ay test ay tajaarub ngir maanaam di fente wala ñuy créer loo xamante ne dinañ ci mën a jagal suñu dund bu xeeti xam-xam yooyu weesoo yeneen xeeti xam-xam yi jëm ci xam suñ borom yooyu itam taxawaat ci côté te loolu mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xam mu xaas bi nga xam ne dañ koo jagleel ngir yéwénal suñu dundug ëllëg te mooy xam suñu borom bi nga xam ne moom la ñuy jaamu waaye xam itam naka lañ ko war a jaamoo looloo tax suñ borom wax ci hadiisu qudsi ne taarifuuni qabla an taabudooni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabudooni xam leen ma njëkk ngeen may jaamu ndax bu ngeen ma xamulee naka ngeen may jaamoo su ko defee nag kon ci biir xam googu ñu war a xam suñ boroom ngir jaamu ko dafay nekk loo xam ne nag lu mënta ñàkk la kon ci biir xam-xam bi da nga ci gis loo xam ne fardu aynin la da nga ci gis loo xam ne fardu kifaaya la ndax fardu aynin mooy li nga xam ne mooy liy tax say faratay bopp mën a yéwén liy tax li la suñ boroom subhaanahu wa taala indee ci kaw suuf mën a yéwén su ko defee yooyu mënul ñàkk maanaam nga xam ko ngir jëfee li nga xamante ni moo tax ñu indi la ci kaw suuf nga xam ne àdduna li mu bari li mu yaatu yëpp suñ boroom dafa wax ne maa xalaqtul jinne wal insa illa liya'buduni nit ak jinne binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma kon xam-xam bi tax nag nga mën a jaamu suñ boroom dafay nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la su ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon xam-xam yooyu nga xamante ne nag
mooy xaasatan li islaahi umurina al uxrawiya maanaam li nga xamante ne mooy liy jàggal suñu ëllëg ak xam-xam yi nga xam ne xaasatan li islaahi umurina dunyawiya dafa nekk yoo xam ne mënta ñàkk ngir maanaam ñu dundal ci suuf ndegam doomu aadama dañ ko indi ngir mu dundal suuf kon itam loolu it ay moyen la laaj moyen yooyu nag yëpp dafay tënku ci li nga xam ne moo di xam-xam kon loolu moo tax li njëkk a wàcc ci alquranul karim suñ borom subhanahu wa taala wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko jibril mu indi ko fekk ko ci xaari Hira bi nga xamante ne mooy fi mu doon nëbbatu di fa làqu di jaamu yàlla ca lam xam te mooy fi ñuy tuddee jabalu nuur ba ko fa jibril fekkee lam ko njëkk a indi ci alquran karim moo di iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam yaalam loolu mooy li njëkk a wàcc ci alquranul karim suñ boroom di ko wax naan jàngal bi ko jibril indee ci yent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jàngal mu ne ko wama ana bi qaari man kat jànguma mu ne ko jàngal daa di koy jàpp gësëm ko sonnal ko ne ko jàngal mu ne ko wama ana bi qaari kela daa di wax jàngal nag daa di wéy iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insana min alaq loolee nag daa di mel ni lu installé wu ci xelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daa di koy jàpp nga gis ne ci biir wax ji wax na ci xalam wax na ci ilmu wax na ci xalam kon qiraa mënta ñàkk waaye itam kitaaba it mënta ñàkk kon yàlla jàngal nañu daxëñ na ci aaya yooyu ci ne dañoo war a jàng mën a liir waaye itam dañoo war a jàng mën a bind te gis nañ ne jàng mën a liir ak jàng mën a bind fan la yóbbu àdduna tey wala fan la yegg ak àdduna tey wala fan la àdduna yegg ak moom tey kon loolu rek wane na ne suñ borom subhanahu wa taala def ñoo bindal ay xel waaye junjuñu nag ñu war a jëfandikoo xel yooyu ngir maanaam egg wala àgg ci li nga xam ne ay njëriñ la yoo xam ne def ñu ko dëxëñal ci àdduna ñu war koo jëriñoo ci àdduna am yum ñu dëxëñal ca àllaaxira ñu war a dem itam jëriñoo yooya te loolu lépp dafa tënku ci li nga xam ne moo di xel kon nag xam-xam nekk loo xamante ne daal mbir mu am solo la mbir mu ñu mën a war a jox gëdd la waaye mbir la mu ñu war a jox maanaam li nga xam ne moo di importance loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam biñ ko yónnee mu gën ci yonent yi te it wax nañu li nga xam ne moom la ñu njëkk a wàcc ci moom te mooy iqra te iqra boobu noonu dafa nekk rek loo xam ne dafay daamu di takiid la jiitu ndax yonent yi nga xam ne ñoo jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom itam yëngu nañu ci xam-xam fësaloon nañu ci xam-xam woote nañu itam ci xam-xam tàmbalee ko ca Seydina Adama mi nga xam ne moom la suñ boroom njëkk a bind ni mu doon dundee ci kaw suuf rek ay tajaarib la yoo xam ne ay test yu mu jaar boo am ca xam-xam yooyee ñu koy jëfandikoo waaye itam la ko suñ boroom sant itam yënkewal ko mu aju ci xam-xam loole itam mu daal di cay gëstu ba suñ boroom xamal ko ca la nga xam ne mooy yewenal seeni mbir kon su ko defee loolu lépp nekk ay mbir waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam bi ñu ko yónnee te it li ñu ko yónni liñ ko njëkk a wax aju ci jàngal kon moom itam taxawu na li nga xam ne moo di njàng taxawaay boo xam ne taxawaay bu mot la moo tax moom itam mu waxoon ne day talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam day farata la ci góor waaye farata la ci jigéen képp ku di jullit bu góor sàkku xam-xam war na ci yow waaye képp ku di jullit bu jigéen itam sàkku xam-xam war na ci yow moo tax mu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima su ko defee kon loolee di lu ko itteeloon mu nekkee woon fi ab njàngale
moo taxoon bu wax naa wax ne inni bu'istu mu'alliman dañ ma yónni ma doon ab jàngalekat kon yonent yëpp ay jàngalekat lañu yonent yëpp boroomi xam-xam lañu xam-xam boobu ñu yoroon moom la ñu doon jàngale di ci soññ nit ñi ci jaamu suñ borom waaye di leen ci xamal yan yoon la ñu war a jaar ba jaamu suñ borom moomi subhanahu wa taala moo tax itam ñi nga xam ne ñoo leen fi wutu it ci loolu rek la ñu wëy suñu maam borom Tuuba radiyallahu taala anhu te suñu yaakaar wax na ci li nga xam ne moo di jawharu nafis ni awwalu ma awjabahu rahmanu qat'an alal mukallafil imaanu mu ne li suñ borom njëkk a waral ci mukallaf bi day nit ki bu demee bu doon mukallaf li njëkk a war ci moom mooy gëm yàlla moom dafa war a gëm yàlla bu ko gëmee da ko war a gëm bu ko gëmut di da ko war a gëm lamu cay tegaat nag lam ca tegaat moom Serigne Touba nee na sumata maarifatu ma yuslihu bihi faraidal ayni jam'an fantabi lam ca war a teg mooy daal di sàkku xam li nga xamante ne mooy li yéwénal ay faraidul aynum ka xukmi sawmi wa tahaara ka xukmi sawmin wa tahaara wa tahaaratin salaat fardan wa naflan wa ka xajjin wa zakat mu ne war naa xam lan mooy attey kooram lan mooy attey laab lan mooy attey julli lan mooy attey maanaam la cay ay farata la cay ay sunna ay naafila lan mooy attey aj génne azaka yooyu yëpp nit ki da ko war a xam kon yooyu xam-xam la yoo xam ne dafay tënku ci maanaam xam-xamu sharia waaye buñ nee xam-xam bi sifa ama rek mooy mboolem loo nga xamante ne lu nekk ci xel la ñu koy faram-fàcceek xel rek loolu xam-xam la waaw moo xam ci mbiri àdduna yi menuisier bi da xam-xam lay liggéeyee maçon bi xam-xam lay liggéeyee docteur bi xam-xam lay liggéeyee yooyu yëpp ay xam-xam la waaye nag daf ci am yoo xam ne nag xam-xamu sharia la jëm ci xamle yàlla ak kan mooy yàlla waaye am ci yoo xam ne de xam-xamu nu mu tuddati mbiri àdduna la jëm ci yéwénal li nga xam ne moo di dundu doomu aadama kon daal dafa mel ni foofu la ñuy taxawandil suñuy kàddu di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa commission finance ñëpp ci njiital Serigne Khadim Diouf ak Soxna Jaara Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci kilifa yi waaye mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk ñëpp ñu ngi leen di sant di ñaan suñ borom gën ñoo jàppale ba li nga xam ne mooy li ñu naala liggéey ci mbooloo mi ñu am ci lu kawe njort kon wax ji dañ ko tënkoon rek tënk ko ci fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin muy loo xam ne ak fàttalante rek la ndax lépp lu ñuy wax waxoon nañ ko kon nag fàttali rek lañ ci jublu woon bon bu ñu fàttalee falilahi alhamdu buñ ci fàttalee ko it falilahi alhamdu lu ci dëng itam na ngeen ñu ko jëggal te xam ne matadik doomu aadama rek la waaye bu ñu sañoon lu jub rek la ñuy wax kon nag dañuy daaneele foofu suñuy kàddu waaye di leen jox dig daje incha allah ba bis buñ ñu invité waate wala bis buñ ñu joxaatee suñu programme rek incha allah daañu ci jéem a wéyal comme kem li nga xamante ne moom la suñ boroom def kon daal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala